dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëyandoo naka tàmbale kook l'indépendant yéenekaay mi dikkaat ci financement supposé bu 7,9 milliards jëmale ko ci Marie Le Pen naka yéenekaay bi ne Hadjibou Soumaré moo ngay accusé Macky Sall ab laaj la ko dal dee samp nag laaj bi mooy ndax dangaa jox ki nga xamante ni si moo di Marie Le Pen lu tolloog nag 7,9 milliards naka mu di laaj boo xamante ni si moom jëwriñ bi fi nekkoon dal dina koy laaj président de la république beneen président ki ko bëgg nag ci atum 2024 di Malick Gakou nee na lu munte xew nag moom mooy doon président Sénégal nag 5e bi ci atum 2024 te 2023 nag Dakar Médina Gounass xalifu Médina Gounass moo ngay sermoné la classe politique mu ngay wax ak ñoom nee na nag yàlla may na Sénégal loo xamante ni may ko benn réew moo di jàmm ak dal buñ ko fexee ba yàq nag ñu wax ci leneen te moo di wàllum tàggat yaram ak lamb bi doon am ni ki démb nag ci diggante Sa Thiès nag ak Reug Reug benn po ngoon benn lamb jooju nag ñaari verdict moo ci dal dee am waaye nag arbitre bi ka mu jox ndam nag moo di ki nga xamante ni si moo di Reug Reug ndax kii di Reug Reug defoon na 4 appui waaye nag arbitre ba gisul lool nag yéenekaay bi nag lamb jooju nag daanaka bëri na coow bu mu jeexee ndax lamb ji benn combat la ñaari chute nag ñu wax ba tey ci li nga xamante ni si moo di lamb boobee ak suñu lamb yéenekaay Reug Reug ba Sa Thiès dans la confusion maanaam ci njaabaloo dëgg la ko daan un combat 2 chutes yéenekaay bi ne Reug Reug nee nañ ko jox Balla Gaye 2 Basirou Babou nee na ab recours daanu ko def ngir jël seen ndam Tafa Gueye ne Sa Thiès moo daan Reug Reug Bekaay Mbaye la mu xamle moo Reug Reug moo daan waaye Khadim Ndiaye la mu xamle moo di arbitre bi mooy maître du terrain la mu wax rek moom moo am li am bés bi le jour mu ngi si dikkaat di mallette d'argent bi nga xamante ni dañ koo jox ab personnalité française Hadjibou Soumaré nag moo ngay sardewaat Macky Sall nee na ndax da ngeen a jox ki nga xamante ni moo di Marie Le Pen 7,9 milliards ancien premier ministre mu ngi soupçonné ab rapport présidentiel boo xamante ni si moo ci dal di am Birame Faye bu APR ne président Macky Sall naka may Marie Le Pen li nga xamante ni si moo di xaalis lu mu ko may rek moo di ab livre Hadjibou Soumaré li tax mu def lii rek dafa bugg a dundaat politiquement ndax ñëpp xam nañ ne moom dafa dal dee loolee tax naka ba tribune yéene kaay duppee ko ni finance ak budget nag la république des scandales en milliards Macky Sall ndek dafa dal dee may ki nga xamante ni moo di Marie Le Pen naka lu ko tolloo ko 8 milliards naka Hadjibou Soumaré moo ko dal dee wax ci biir yéene kaay bi tamit Bougane Gueye Dany moo ngay xam ne 98 milliards yoo xamante ni dafa échappé foofee ca trésor public kenn gisul ko ñu wax ci leneen ak Ahmed Khalifa Niass kàddu yu ma dakati yëkkati nag jëmale ko nag ci Sonko nag daanaka moom lu mu ko yàqu rek da koo dal dee fàtte nee na Ousmane Sonko mi lenn lu dul foye suñu diine naka nekk ci nag yéene kaay bi ne nag la mu bëggoon a def nag ca lewoon na seen moom Ahmed Khalifa Niass nee na du dëgg du yoon nag nee na xar na Sonko arrêté te xam ne nag li mu bëgg a def du jàll ci këru diine yi problème yaa ngay tàmbali nag ñu bàyyi loolee te wax nag ci nekk fi Vox Populi di kat ci ëmat yi nga xamante ni ñoo amoon ci mois de mars 2021 fii ci réewum Sénégal njaboot ñi lorule woon nag di 14 personnes yi nga xamante ni ñoo ñàkkoon seen bakkan nag ñoom dal nañu xaatim ab plainte dal di koy jébal CEDEAO ndax nee na nag booba ak léegi nag amul leen loo xamante ni si def nañ ko ci ñooñee nag mu mel ni nag état bi daf leen di tànqal plainte nag dal dinañ koy bind waaye bu saa ci tamit loolee moom amagul dak dara ca mujj lu ñu mel nag moo tax ñu bëgg a jël yëfi nag yóbbu ko ca CEDEAO su ko defee nag ñu mën a xam seen doom yooyu ana kan lañ faat ak naka la ñu faatoo l'observateur xëy dekaat ci beneenum enquête di cannabis électronique bi nga xamante ni si moo ngi def ay ravage naka ci réewum Sénégal jógee ca États-Unis ci jamono ji nag Dakar moo ngi si def ay jaloor yu réeree ay dessous d'une opération blanchiment de capitaux waaye itam ñaari ñoo xamante ni arrêté nañ leen ci mbir moomee nag maanaam loo xamante ni gone ñoo ngi koy jëfandikoo te doon genre xeet drogue goo xamante ni si dañ koy jëfandikoo te mu bon lool mu ngi si jamono ji nag ci diwaanu Ndakaaru defi lëmbe ñu wax ba tey ci l'info yéenekaay ak Sonko mandat présidentiel parrainage les vérités de Seydina Oumar Sy moom mi nekkoon ancien ministre la mu xam ne rek moo di ku bëgg a écarter Ousmane Sonko ci élection yi ñu jëm rek moo di yaa ngi jëmbat fitna ci réewum Sénégal te loolee nga xamante ni bu amee naka jàpp leen kenn du ci mucc Sud Quotidien dikkaat ci gaz ak pétrole ci réewum Sénégal une manne à 1000 attentes nag yéenekaay bi ne 700 bu 800 milliards yoo xamante ni si retombé maanaam li si mën a ruusee ci ay xaalis ci at mu jot naka recette estimée à 20 000 milliards naka ci 30 ans yéenekaay bi ne objet réel fixation jëm ci présidentielle 2024 loolee nag la yéenekaay bi xëy fëtalee nag ak koppar yi nga xamante ni moo mën a tukkee suñu pétrole bi bu dee am na gestion bu baax loolu nag moo jar a xalaat lu mu ci doon ne ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg